salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu leen ziar war ci leen jàmm indi Asa TV tey le mercredi 5 février 2025 ñu ci xibaar yi ko door ki nga xam mooy Farba Ngom l'observateur nag mi ngi xamle ne kii di Farba Ngom nag léegi rek mu jot convocation ndax ginnaaw bi nga xam ne moom député maire Agnam bi ginnaaw boo xam ne dindi nañ lii di mbalaanu kiiraayam ñu ne ab dossier mu àgg na ca pôle judiciaire financier moo koo xamante ne ci daal ku siiw la te muy yëngatu ci wàllum immobilier ñu ne daal moom it ñii di pôle judiciaire financier teg nañ ko bët waaye Farba Ngom daal l'observateur mi ngi xam ne daal léegi rek mu jot convocation ginnaaw bi nga xam ne dossier mu àgg na ca parquet pôle judiciaire financier Amadou Sall nag di avocat nag mi nga xam ne daal Farba Ngom lu ko mënti daal rek Ousmane Sonko moom moo ko teg ndax fi la taxaw ci campagne daal ne daal kii di Farba Ngom nag tey jii lay mujjee bokk ci élection ki xam la loolu mooy Amadou Sall di avocat bu Farba Ngom ba tey dellu si na ci Farba Ngom nag mu ne ginnaaw bi nga xam ne ñii di waa pôle judiciaire financier jot nañ ci ab dossier am mu ne yàggutul dina jot ab convocation mu ne nag loolu day tijji buntu boo xamante ni ci daal kii di Farba Ngom dinañ ko mën a woolu ci yoon te dellu si na ci benn l'homme d'affaires boo xamante ni ci daal ku siiwale ci réew mi ñu ne daal ci wàllum immobilier ci lay yëngatu ñu ne ñoom it pôle judiciaire financier teg na ko bët yàggatul dara xëy na danañ ñëw ci ay mbiram moom l'homme d'affaires boobu. ki nga xam ne moo fi nekkoon premier ministre nag di Amadou Ba nag moom ginnaaw bi nga xam ne procureur bi sàkku na ñu dindi lii di immunité parlementaire am l'info yéene kaay ne moom nag Amadou Ba waa nouvelle responsabilité di waa parti am démb doon nañu amal taskatu xibaar yi nag ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Anne nag mi nga xam ne lii lépp daal liquidation politique moo ko tax a jóg maanaam dañoo xàll yoon woo xamante ne daal dañu ko bëgg a éliminer ci politique waaye fi lañ ñuy fekk mu Cheikh Omar Anne xam leen ne de mu ne Amadou Ba géré na lu bari ci attaque kenn mësu koo tudd ci rapport ndax rapport bi rek dañ koo bëgg a tooñ kon waaye loolu daal moom duñ ko mas a seetaan daal waa partim daal xëy na di ko tubayolu moom Amadou Ba daal ginnaaw ba nga xam ne dégg nañ procureur bi di wax ne moom Amadou Ba nañ dindi immunité parlementaire am ndax ñu mën koo diglu ba ko waa partim déggee ba léegi amatuñ jàmm. Le Quotidien nag ñëw na di wax ci ñi nga xamante ni si nag ñooy borom station yi ci réew mi nag ñoom nag ñi nga xam ne nag yàqul nañ lu mat juróom fukki station ak ñeent ba pare nag perte lu mat 1,102 millions nag ñu ne ginnaaw bi nga xam ne ñi ngi dégg ñi ci nguur gi dina dañuy dàmp ñi nga xam ne dañoo lor woon ci manifestation yi ñu ne ba léegi nag déggugun état bi wax leen dara ñu ne daal léegi diggante 2021 ba 2024 daal li ñu perte mën na 102 maanaam 1,102 millions yoo xamante ni saa ñoom station yi perte nañ ko. yàqule lu mat 54 station daal te bi ñu déggee état bi di wax ci mbirum day ndàmb ñu loolu ci kii maanaam ci manifestation yi ñu ne daal loolu waruñu leen a fàtte comme borom station yi ñi ngi yëglu Moustapha Guirassy nag mi nga xam le ne li nga xam ne dakkal nañ ko ndimbali daan jóge Amérique te mu mat 300 milliards daal moom daal mi ngi xam le ne daal loolu dana am benn impact ci njàng mi ki xam le ni mooy Moustapha Guirassy daal moom daal nee na daal ndimbal loolu daana aidé lu bare ci njàngum Sénégal ñi xam li lii nag ñooy aksi 221 defi gi nga xam ne immunité parlementaire bu ki nga xamante ni mooy Amadou Ba nag mu ne Cheikh Omar Anne nag jël na défense bi pour défendre kii di Amadou Ba nag mun daal def na ay contre attaque yu am solo ki nga xam ne mooy premier ministre nekk chef de l'opposition maanaam ancien premier ministre nekk chef de l'opposition jamono ji muy Amadou Ba mu ne daal Cheikh Omar Anne daal mi ngi jug daal di attaque yu am solo ñi nga xamante ni si ñooy gouvernement bi daal ndax ñu mën a bàyyi seen waaj ak si 221 ñëw na di xamle ne kii di yaayu Ousmane Sonko nag nekk fële ca Ziguinchor ñu ne daal kër ga mu dëkk yóbbu nañ fa policiers yi bare pour ñu mën koo sécuriser moom yaayu Ousmane Sonko gannaaw bu nga xam ne Ahmed Ndiaye demoon na fa nag doon ko menacé de mort ak doon fa tifaale ay saaga ba ñu jàpp ko ak keneen koo xam ne complice lañ ko jàppee ñu ne daal yóbbu nañ fa policiers yi bare pour ñu mën koo sécuriser. Justice la ñuy waxtaanee ñu ne procès ki nga xam ne mooy Alima Fall ñu gën koo xam ci Alima Sipo ñu ne daal tey jii lañ ko war a àtte 5 février fële ca tribunal bu Pikine Guédiawaye ñoom ak juróom-ñett ñi daal yoo xam ne war nañ leen a àtte tey jii nii ginnaaw boo xam ne jàppoon nañ leen fan yële ndax nag ñi nga xamante ne ñoo leen dénoncé ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum pharmacie ak ñi nga xam ne ay médecin leen ñoom daal la ñuy ñaawlu rek mooy ñii nii waruñoo
jaay produit yi ba pare di ko fësal ci ay TikTok ak yu demee noonu ñoom daal ginnaaw bañ ci jugee nag ci la ca waa gendarmerie jug nag ba teg ci loxo moom Alima Sipo mi ak juróom-ñetti nit ñoo xamante ni ci daal ñii dañ ko daan jënd di ko jaayaat ak ñoo xam ne ay assistant am la nag tey jii nag lañ leen war a atte danañ xool ba xam atte ba fu muy mujj. jaajëfal fii la ñu yemale ci xibaar yi bu ci kanamee tuuti danañ ñëw ci yeneen xibaar ci Guyaar Sa TV ñu leen ñaan ngeen abonné te partage.